من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax di siyaar itam sama sang su baax si nga xam ne tey ñoo bokk ci kuréel liggéeyal ku tedd ki te yàgg amal jataay yu am solo ak ay liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def di ko taxawee ci biir liggéeyu sëriñ bi di sant bu baax ci ànd ak ñoom jataay yi di ñaan yàlla mu nangu lépp ci daraja sëriñ bi ginnaaw loolu ni ko sëriñ bi waxee rek nu war a amal jataay boo xam ne dañ ciy waxtaan jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya teggin yi nga xam ne moom lañ doon dundeek moom xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom a ko tànn fonkal ko boppam def ci moom ay tawféex ak i melo ak i jikko yu rafet waaye sotte ci moom xéewalam itam bëggal ko boppam itam loolu moo tax mu def ko muy sangu doomi aadama yëpp sayyidu waladi aadama tànnal ko itam njaboot gi mu feeñ nga xam ne yonente bi daana wax ne ana xiyaarun min xiyaar ñëpp di mas a nekk ay jullit yoo xam ni ak mooy yàlla ak lu sori ngëm da leen di mas di sori waxtu ne ni ko sëriñ bi waxee ca almashrabu shaafi waaye suñu borom it tànnal ko jamono jëm wàcc fii ci xayru róoni xarnu bi gën ci xarnu yi dëkkal ko itam ci bërëb bi nga xam ne suñu borom nee na moo gën a barkeel ci bërëb yi muy makkatal mukarrama foofee la feeñe suñu borom tànnal ko sax turi ñi nga xam ne ñoo ko wër waajur mu ko tudd Abdullahi te xam ngeen dëkk ba xërëm lañ doon jaamu ay Uzza ak Laata ak yu deme noonu mën naa tuddee Abdul Uzza am nañu ko tuddoon waaye waajuram tudd Abdullahi waajur mu jigéen tudd Amina bintu Wahabin yëpp am ay junj yoo xam ne mi ngi ci maamam ji nga xam ne moo jur waajur mu góor moo Abdul Muttalib keroog ba Abraha ñëwee bëgg a màbb kaaba gi dana ko lil bayti rabbun yaxmihi mu loolu waxi ngëm la kon yonente bi day ko sell koo xam ne sunu borom a ko tànn ci biir alquranul karim itam mu tazkiya ko sellal ko sellal léppam maanaam cëram yëpp mu tudd ko sellal ko ci misaal wax nañu ne aw làmmiñ wu sell la du waxi larax du wax lu dul noona du wax lu jubut du wax lu baaxut wa maa yantiqu anil hawa noonu la sellale itam xolam wax ne maa kadabal fuaadu maa raa xol bi moom dëgg rek la ne jàkk te du jàng mukk du jàdd du xool lu du noona du sori boromam du gis lu may boromam noonu la seelale itam sunu borom seelale itam ab gisam maa zaaxal basaru wa maa taxa noonu la seelale itam am xelam wax ne maa dalla saaxibukum wa maa gawa noonu la seelale sax dégg nga maanaam am njàngam ak ki ko doon xamal mooy Jibril wax ne allamahu shadidul quwa noonu la wax itam ne ay jikkoom itam mu tagg ko ci moom mu tagg ko ci ay jikko sellal ay jikkoom itam wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin wax ko itam ne itam ci alxuraan ne dafa leeral dënnam waaw duy ko ak leer alam nashrah laka sadrak yëkkati ko aw turam itam wa rafa'naa laka dikrak wax na ko itam mboolem la jiitu woon ci ay luñ mën a jàppee dégg nga ab safaan ak li ñëwagul lépp jéggal na ko li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar inna fatahnaa laka fathan mubiina wax nu itam ne maanaam sellal naa léppam def naa ko ba mu mel na mu war a mel di aw tànneef woo xam ni mooy ngën ji roy teef wax ne dañ ci roy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir nga xam ne ko teg ci kanam bindeef yëpp ngir mu nekk seen royukaay waaw ak itam ci moom ak nekk moom yonente bi sax di xéewal gu mag ci biir mbindeef yi
ak ci biir jullit ñi gis nañ suñu borom wax saxaaba yi ak jamono leen ak ba ci ñëpp rek waa Makka ak ñëpp ne leen wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fiihim ko yonente bi ne ko li fee yaa ngi seen biir suñu borom du leen mbugal maanaam kaaraange la ci biir jaam ñi am loo xam ne duñ ko seetlu waaye suñu borom àgg ci maanaam am na suñu borom dara waru ko ci ak jaamu yàlla ndax moom la ñuy jaamu xam nga waaye am na genn jaamu yàlla goo xam nee na moom da koy def mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nga xam ne moom suñu borom ak mboolem malayka yëpp dañoo maase da nga di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rëy la jaam boo xam ni suñu borom a ko sàkk ni mu sàkk ñi ci des ñëpp waaye terale ko nag moom ci bawam muy julli ci moom dégg nga wax ko itam ne ko yónni gi mu ko yónni ci biir maanaam mbindeef yi ak doomu aadama yi lam ca jublu mooy yërmaande jum ëmbal jaam ñi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina kenn génn ci du doomu aadama yi rek waaye mbindeef yëpp ndax alhamdulillahi rabbil alamina lépp loo xam ne yàllaa ko moom rek day dugg ci alamuna yooyu nag yërmaane ji leen suñu borom yërëm moo tax mu sàkk Seydina Muhammad yabal ko ci biir mi defi moo tax mu digal nu itam ne moom lu mu leen jox rek na ngeen ko téye lu mu leen digal rek na ngeen ko def bu leen juyoog moom mukk wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu ak sax ci xupp ñi nga xam ne ñooy wuuteeg moom fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim waaw saxaaba yi itam gis nañ moo leen jàngal ni ñuy dundeek moom ne leen bu leen ko woo ni ngeen di woowee seen morom laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa yi ba'dikum ba'dan ak ci wax nu ne tey sa ngëm ngir mu mat dëgg-dëgg faw nga nongul ko nangu ko mutlaq koo xam ne doo am genn tànn ci li nga xam ne moom lay diglee ko tere fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima dégg nga def itam maanaam topp yonente bi mooy topp yàlla topp yàlla itam maanaam mënta sotti li fekk topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax na ko ci bërëb yu bëri man yutii rasula faqad ataa allah am na fa wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina loolu ak yi ni mel yëpp buñ ko gisee nag dañuy gis ne kon jaama ngoogu bu yàlla fonk bu yàlla teral bu yàlla dégg nga maanaam tawfeexal loolu nag moo tax ñu war a am teggin suñu digg ak moom waaw teggin yooyee nag maanaam saxaaba yi ñoom ñoo ko njëkk a dund ak moom waaw warmaaloon ko fonkoon ko bëggoon ko te loolu ni ma ko waxee léegi suñ borom moo leen ko jàngal fi ne ci alquranul karim suñ borom yonent yëpp gis nañ léeg-léeg mu sàllalu leen fi ne te nga gis mu wax ne yaa aadamu uskun nga xam da koy woo jaar ci tur bi nga xam ne da koy sàll dañuy wax sàllalu yaa nooxu ihbit yaa ibrahimu a'rid yaa muusa inni stafaytuka yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan yaa isa bna maryam dégg nga yaa zakariya inna nubashiruka yaa yaxya xudil kitaaba waaye yonent bi mu amul fenn fu mu ko woowee ci alxuraan sàllalu ko fu mu ko woowee rek day wax ne yaa ayyuha rasulu day wax yaa ayyuha rasulu laa yaxzunka alladina yusaari'uuna fi l-kufr wala mu ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan yaa ayyuhal muddathiru léeg-léeg mu tudd aw turam waaye ci biir dégg nga xibaar ak wax ju muy wax ba tudd turam waaye faw bu ko tuddee day lëkkale turam wi ak yónnee gi mu ko yónnee nga xam ne teraanga la wa ma muhammadun illa rasulun muhammadun rasulullahi wa amanu bima nuzila ala muhammadin kon suñu borom moo ko njëkk a jox warma njëkk ko fonk fi mu ne suñ borom àgg na ci sax fi ne alquranul karim fi mu ne maanaam yéefar yi yiñ koy tuumaal di ko wax di ko sikkale moom yonente bi suñ borom a leen di tontu waaw bañ waxee ne sha'irun dafa wax ne wa ma allamnaahu shi'ra waaw maanaam li ngeen di wax du ko ndax man maa ko jàngal te jàngalu ma ko way bañ ne kaahinu dafa wax ne wala bi qawli kaahin bañ ne dégg nga dallun mooy dafa réer maa dalla saaxibukum la wax
bañ ne majnuun mu ne wa maa saahibukum bi majnuun nga xam ne luñ ko tuumaal rek luñ ko wax rek yi suñu borom ci moom dégg nga mooy tontu bañ ne innama yuallimuhu basharun dafa wax ne lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa hada lisaanun arabiyu mubin nga xam ne suñu borom moo koy tontul war ma jëm ko warmaal ak fonk yi mu ko fa àgg na ci fi ne yónente yëpp ku fi masaa ñëw ci jamono suñu borom dana la digal bala nga fay jógee na nga wax saw xeet ne kat am na jëmm juy waaj a ñëw yoo xam ne mooy ngën ji mbindéef te bu ñëwee na ngeen ko topp ndax ñëpp fi ne moom lañ doon jëmbal moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad Seydina Isa xam nga moo ci mujj moo ko mujj wax dégg nga waaw fi ne suñu borom tabaraka wa taala àgg na ci mbooleem dégg nga mbindeef yi maanaam ambiyaaw yëpp wax nañu ne dajale na leen jël ci ñoom accord ku ci dajeeg rasulullahi mi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Muhammad na nga ko topp te fonk ko te jàppale ko wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataynakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna te ambiya yi lay waxal kon ku yàlla fonk la ku yàlla wormaal la ku yàlla jox cër la moo tax nag kon mboolem ñi nga xam ne ñooy wut yàlla tàmbale ko ci saxaaba yi faw ñu wormal yonente bi faw ñu fonk maanaam am teggin sa digg yonente bi mooy buntu jariñu ci diine Sëñ Tuubaa daa wax ne teggin diine bu doon ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp teggin la am na fu mu waxee ne yàlla li koy mayee teggin la àjjana nag jaamu yàlla yi moo la koy maye waaye yàlla moom la koy mayee teggin la teggin yooyu nag ma nga tàmbalee ci sàmm teggin sa diggante sa borom ak sàmm sa teggin sa diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ni ñu sàmmee teggin su digg ñoom mooy nongul ko nongul mutlaq bañ a amuk tànn mbaay xalaat ci ay waxam jiital léppam wommatu itam fi kanamam dégg nga bëgg ko itam bëgg ko amutub àpp bañ a jéem a wuti maanaam benn sikk sakk ci waxam ak mbiram waaw bañ a jéem a am xalaatam ci wetu benn ay waxam ba lu mu digle mba ak lu mu lënt ci yow ak nu mu mën a demee bu dee ci jamonoom sax suñ borom coom moo aaye nga nekk fi yonente bi di wax sa kaddu maanaam féete kaw kàddoom loolu suñ borom wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi saxaaba yi la doon jàngal ne leen seen kaddu bu leen ko yëkkati mukk muy gën a kawe kàddoom te loolu la ci yéeme mooy da leen wax ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum maanaam si bu ngeen toogee fi yonente bi di wax ca kaw dégg nga seen jëf yëpp a yàqu maanaam loolu da yàq sa jëf yëpp li nga mës a jëf lépp ci lu baax day yàqu an tahbata a'mal waxut ne da ngeen am bàkkaar wala def nga lu xaraam xam nga loolu moo gën a woyof waaye li mu wax mooy an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna seen jëf yëpp mën na ci jaar yàqu waaw toog fi yonente bi di wax ca kaw mel ne ko toog sa morom nee na loolu boo ko dee sa jëf yëpp mën na ci yàqu inna alladina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtahana allahu qulubahum lit taqwa ñi nga xam ne ñooy woyofal seen kaddu di wax ndànk ànd ak worma nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne suñu borom defal na leen taqwa tawfiqan leen taqwa mooy ragal yàlla lahum maghfiratun wa ajrun azim inna alladina yunaadunaka min waraa'il hujurati aktharuhum la yaqiluna ndax sàmmi arab yi dañ daa ñëw bëgg koo gis waaye fa mbedd ma la ñuy tàmbali naan ko Muhammad génnal nangam loolu nag la suñu borom aaye ndax dañ ko daa joor yaa Muhammad suñu borom nag leen inna alladina yunaadunaka min waraa'il hujurati aktharuhum la yaqiluna walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu ghafurur rahim moo tax saxaaba yi ñoom foofii lañ nekkoon Seydina Abu Bakar Siddiq wax ne aay yooyu bi mu wàccee dafa wax ne man giñ naa ci yàlla ne maanaam duutuma wax ak yow yonent bi la ko wax ne ko duutuma wax ak yow lu may dama ko yalu waaw laqad alaytu ala nafsi ya rasulallahi alla ukallimuka ba'da al-yawm illa ka axi siraar mooy yalu nga xam ne Seydina Omar nga xam ne doon borom kàddu moom waaye mujj na wax dëgg maanaam lu mu wax yonent bi daf koy laajaat ndax ndànk lay wax ba la mu wax du ko wax ci kaw wax ne mujj gi yonent bi def lu mu wax faaw mu laajaat ko am na ko ñu wax Saabit ibnu Qays bi aaye bi wàccee
moom daa jàppoon ne sax moom dane man aay bi man lay waxal ndax kàddoom daa xaw a xumb te daa wax la léeg nga xam ne boo waxee jàkk ñëpp koy dégg nga xam ne bi ay yi wàccee daa mujj toog këram nangutu te ñëw fi yonte bi ba yonte bi mujj laajte ko ana Saabit ñu ne ko Saabit day moom aay yi daal ginnaaw suñu borom neen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi te kàddoom daa xumb nee na bëggut toog fi yow maanaam di wax ay jëfam di yàqu moo tax dal neen nu mën ta ñëw ne yonte bi na leen dellu leen ci moom ne leen ko moom taxul ñuy wax ne ko lasta minhum ne ko yow ci waa ajana nga bokk yow bokkoo ci ñi aay bi wax kon noonu la demee kon a sàmm teggin sa diggante dégg nga nit keeg yonente bi rawatina saxaaba yi nañ ko doon dundee loolu ci diine la bokk ci diine la bokk maanaam ñaawal teggin sa diggante ak sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee bokk fi ne tey masalan njëkkee rek tudd aw turam képp te waxoo sayiduna fi ne am na ci diine ñoo xam dañuy aay sayiduna jooju xam nga loolu kenn dara gënu ko xorom maanaam sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ko waxul sayiduna xamul keneen ku ñu wax sayiduna xam nga xam ne suñu borom ci moo ko njëkk a def ab sang mu wax ne ana sayidu wala di aadama loolu moo ko wax ci ay bërëb yu wóote waaw quumu li sayyidikum la ma waxoon wax Saad ibn Muaz dégg nga waaye bokk na ci ñaawal teggin jekkee ka rek tudd aw turam Muhammad képp waaw loolu duy teggin sa digg ak moom ndax suñu borom coom maanaam fi ne woowu ko noonu benn yoon ci alxuraan te wax nañu itam ne laa tajaalu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'dan maanaam ni ngeen woowee seen morom bu leen ko woowee del wax rasulullahi fi ne saxaaba yi am ay bi mu wàccee dawuñu ko wax sax tur wi dañu rasulullahi dañuy wax wala ñu ne nabiyullahi wala ñu ne habibullahi wala yu demee noonu waaye duñ tudd tur wi wala buñ ko tuddee dañ koy booleeg ak màggal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw dégg nga mooy lii mag ñi daa def ci sëñ bi nga xam ne moom turu mag yi moom kenn daw ko nangoo tudd fi ne kuñ ko tuddee Cheikhuna dañ lay wax wala yu demee noonu wala ñu ne ku baax ki wala ku tedd ki seen kuréel gu am solo gi ni ngeen ko tuddee mu ngoog waaye jëkkee ka rek jaar ci tur ba noonu loolu maanaam moo tax Qaadi Iyaad xam nga ci Ashifa dafa wax ne maanaam aaya bi lu mel ne laa tajaalu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan dafa ne loolu liñ ci déggee mooy dañ ko war a warmaal dañ ko war a wekk te dañ ko war a màggal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax nag saxaaba yi kon ñoom ñu fonkoon ko dayo fonk waaw maanaam mu gënal leen seen bopp lu ne def nañ ko ngir jëm moom daa roy ci moom ci lépp jiital ko itam ci lépp maanaam ñoom nañ fonk woon yonente ba ak nañ ko warmaale woon ak tegg ni ñu doon doxeek moom nit dootul leen dab moom ci tegg man danaa wax sax ne murid yi jàmbar lañ waaye mënuñoo dab saxaaba yooyu saxaaba yi kenn du leen dab loolu dinaa jox ay misaal yi mooy ci misaal fi ne xajatul wadaa duñ ko seetlu waaye yonente bi ba mu leen laajee ayya yawmin haada xaw ma nañu ko tey la bisu Arafa wala bisu nangam waaye bëgg ñuy wax te loolu di juyoog dégg nga li yonente bi bëgg ñu tontu ko moo tax ñoom ñëpp dañoo maase ne ko allahu wa rasuluhu a'lam xam nañ ay yawmin hada xam nañ ne bis bi moom tey ban bis la waaye xam nañ bis ba xam nga ñu ne allahu wa rasuluhu a'lam ne yonente bi neen alaysa yawman nahri dégg nga xaa tey du bisu tabaski bi ñu ne ko kay moom la de mu tegaat ca laajaat leen dégg nga ayu shahrin hada weer wi wan weer la xam nga loolu ñëpp xam nañ ko waaye ñoom ñëpp dañ ko ne allahu wa rasuluhu a'lam yàlla koo xam ak yow mi di yonenteem mu ne leen alaysa dal xijjati ndax du dul xijja ñu ne ko kay alayhi salaatu wasalaam mu ne leen ayu baladin hada dëkk bi bu mu doon ñëpp ne ko allahu wa rasuluhu a'lam nga xam duñ nangoo xam dara fi wetam xam nga nekk fi kanam ab sëriñ maanaam teggi ni ànd ak sëriñ bi ne saxaaba yoo ko jàngale nekk fi sëriñ di jaay xam-xam loolu xam nga ko xam ab murid du ko def xam nga waaw mu doog leen wax nag ne inna dimaakum wa amwalakum wa a'radakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada seen deret yi ak seen der yi ak seen alal yi da ngeen xam ne lu xaraam la nit ki ab julit deram daa xaraam alalam xaraam ci yow dégg nga deretam xaraam ci yow kenn warta tuur deretu ab julit mi ngoog imaamul Buxaari nett li na ne as-Saa'ib ibnu Yazid nee na damaa mas a toog ci jàkka ji nee na ba nes tuut am ku ma sànni aw xeer su ndaw ma geesu muy Seydina Omar radiyallahu anhu mu ne ma kaay mu juñëw ne ma kaay bi ma ñëwee mu ne ma ñaar ñee di waxtaan fee ci jàkka ji kum doon ñum doon wol ma leen
neen bi ma leen woowee bi ñëwee mu laaj leen waaw yéen fu ngeen dëkk ñu ne ko nun Taayif lan dëkk mu leen kon baax na bu ngeen dëkkoon ci dëkk bi dinaa leen duma tey duma yu métti ndax jàkk yonent bi ngeen nekk di wax ci kaw radiyallahu anhu mi nga ko moo tax saaba yi Seydina Omar bi moom wax na yonent bi ba tey bàyyi ma dagg ma adribu unuqahu da'ni adribu unuqahu loolu wax na ko ba tey yonent bi nit ñëw ñàkkee teggin wala bañ a sàmm war ma waaw moo tax foofu lañ nekkoon ci war ma yonent bi ci bëgg ko ndax war ma bëgg moo ko jur nit ki ak bëgg bu wéree rek faaw mu jur war ma faaw mu jur war ma faaw mu jur yitte woo faaw mu jur yitte itam waaw moo tax saxaaba yi noonu lañ meloon gis nañ kenn ci saxaaba yi soxna Aysa nee na dafa ñëw ba janloo yonente bi wax ko wax joo xam ne waxi daanukat la na mel jëgg ne ko wallahi innaka la ahabbu ilayya min nafsi giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal saa bopp wa innaka la ahabbu ilayya min ahli wa mali giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal samay waajur gënal ma sama alal gënal ma sama njaboot gi ak mbokk mboolem ko ma mas a xam ci kaw suuf ne ko wa ahabbu ilayya min waladi sama njaboot yaa ma leen gënal yow laa gën a bëgg ci ñoom wa inni la akunu fil bayti fa adkuruka fa ma asbiru hatta atika fa andura ilayka wa ida dakartu mawti wa mawtaka araftu annaka ida daxalta aljannata rufiata maa annabiyina wa inni ida daxaltu aljannata xashitu an laa araak yow daal yaa ma gën a lépp bu ma nekkee ci kër ga nag ba sama xel dem ci yow rek damay mën a ñëw teg la bët sama xol sedd sama xel dal waaye damay léeg-léeg rek ma tiit ne bu dee yowmal xiyaam wóor na ma ne yow fa ngay nekk dana kawe kawe ndax ca yónte ak ñu baax ña ngay ne te man xam naa fa may nekk kenn xamu fa mu dal loolu daal moo ma tiital waaye yónte bi tontu ko xam nga loolu amul tontu wax jooju waxi cofeel la yoo xam ne amul tontu waaye suñu borom ci moom daa wàcce aaya daa dalal xelu saxaabi yi boobu ne ko ma yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin waaw maanaam koo xam ne yaa ngi ci bëggug yonente bi di topp ndigalam bàyyi terem dégg nga faw fu mu jëm te nga bëgg ko bëgg wér nee na foofu teg tànkam nga teg ko tànkam al mar'u maa man ahabba loolu wax na ko ma anta maa man ahbabta wax na ko ay sa ci yeneen moo tax Qaadi Iyaad nett na ci yoo xam ne sax fi ne buñ koy nett li doo ko mën a dégg fi ne wax na ne ñoom fi ne ci misaal Usaamatu ibnu Sharik Usaama ibnu Sharik imaamu Nasaayi ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja yëpp nett nañ ne wax na ne mas naa ñëw ci yonente bi nee na ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu xawlahu dégg nga ka anna ala ruusihim at-tayru nee na damaa ñëw ci yonente bi fekk jotaay bi mu toog saxaaba yi toog waaye nee na ka anna maa dafa mel ne saxaaba yi kenn ku ne am picc moo toog ci sa bopp te bëgg ko mu naaw nga ne dégg ka an duñu raf xam nga loolu boobu àggagun fa boobu yar nga xam ne te loolu Usaamatu ibnu Sharik boobu du koo xam ne dañuy ñëw xam nga bu dee yenn doy nga xam dañ jàpp ne loolu saxaaba dañ ko def ci ay jamono rek bàyyi déet lii dañ ko dëkke woon kii moom dafaa ñëw ci jotaay ba rek fekk dañ fa ñu mel noonu nee na ñëpp ne tekk ne dégg kenn yënguwut kenn rëfut mel ne am picc daa toog ci sa bopp te bëggoo mu naaw xam nga loolu moom boo yëngoo boo nee ko yëngoo benn yëngu rek mu picc ma naaw xam nga ne noonu lañ mel Qaadi Iyaad nett na ne àggoon nañ ci buñ dee fëgg bëtum yonte bi dégg nga seen wey yi lañ koy fëgge ndax bëgguñu ko déranger bëgguñoo xam nga fëgg bu xomb muy mett ci noppam loolu la ñuy bañ moo tax seeni we neen la ñuy fëgge ngir mu xam maanaam comme ci yónni nga ñëw war koo maanaam nettali wala nga war ko wax lam la yoon wala yu deme noonu buñ ma saa toog fi moom it xam nga duñ bëgg a jug moom yonente bi moom jotaayam mooy jotaay bi gën a neex gis maanaam yonente bi janloog moom kanamam googee moom dara melut ni moom xam nga waaw sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na axjala samsan nu nga ko waxate wajhu nabiyil Mustafa wajhu nabi nu ko am na féetoo sëñ bi wax nabiyun jammalallahu daatahu wa axlaaqahu loolu maanaam xar kanam booy moom waxtaan nañ maanaam sëñ moom wax na ci lu bare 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 ax jala shamsan muxjilan badra yi waaye nag moo tax nag ñoom wal wajhu maahil xumami waaw wal wajhu maahil xumami ngoog waaye xar kanam boobee xaw boo seetloo saxaaba yi ñoom mos ñoo bëgg a mën a teqali ko moom moo tax fi ne alxuraan gis nañ mu wàcc di leen wax ne yéen maanaam bu ngeen toogee fi moom nag bu leen toog rek wëy
maanaam léeg-léeg dañ ko bàyyi mu noppalu dégg nga laa tadxulu buyuuta nabi illaa yu'dana lakum bu leen def fu ngeen jógee rek ñëw siyaar si kon day war a am waxtu yoo xam ne day nekk ci leneen dégg nga illaa yu'dana lakum ilaa ta'aamin ghayra naadirina inaahu walakin ida du'itum fadxulu fa ida ta'imtum fantashiru wala mustanisina li xadis inna dalikum kaana yu'di nabi fa yastaxyi minkum xam nga alquran gis nga suñu borom ni mu koy nga xam ne moom moo leen di jàngal ni ñuy def ak moom bu ngeen fi ñëwee ci moom daal yitte ji leen tax a jóg na ngeen ko dox te dem may ko nag mu dallu ndax mën na leen a rus du leen wax dara te waaye yàlla moom xam nga wallahu la yastaxyi min al xaq gis nga keroog bi maanaam bi ñu jógee Makka dem Madinal Munawwara dégg nga xam nga booba Baytul Muqaddas lañ doon jublu xam nga xam ne bañ nekkee Makka moom dañ daa jublu ci Kaaba gi boole ko Baytul Muqaddas waaye bañ demee Madina moom dañoo far di jublu rek Baytul Muqaddas te Kaaba maanaam xibla googu mooy xibla gi yahood yi yonent bi xam nga bëgg nañu soppil ko xibla gi muy jublu Makka waaye waxu ko suñu borom day def léeg-léeg rek mu xool asamaan ne ceel waaye gis nga suñu borom dana ko qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha anta tardaha maanaam xibla fa nga bëgg a jublu rek léegi day leen jublu foofu xam nga loolu seetlu wuñ ko moo tax mbir yi noonu demee moo tax saxaaba yi itam loolu lañ xamoon xam nga yonent yi moom dañu xam ne kii jaam yàlla bu yàlla sellal am na ko Sëñ Tuubaa nee na bihi bunil arduna wa samaaw xam nga loolu di caaxaan maa asamaan seeg suuf seeg lépp wa xuliqal rijaalu wa nisaaw nee na bihi bunil arduna wa samaaw wa xuliqal rijaalu wa nisaaw moo tax kon saxaaba yi noonu lañ meloon ci moom wax na ñoom fi ne tey maanaam Urwatu bnu Mas'ud Saqafi ci Sahihu Buxaari xam nga nettali na ne boobu mu ñëwee ci yonente bi lii mi ngi ci Sahihu Buxaari ak yeneen seexaay Urwatu bnu Mas'ud Saqafi ba mu ñëwee dafa dem ca waa Makka di leen wax ne kat keere na ma leen gisee ñu fonke ko mosuma gis kuñ fonke noonu ci kaw suuf te man dem naa ci buur yu bare ne fa wallahi ma tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dalaka biha wajhahu wa jildahu ne damaa fekk bu xaaxtani ko xam nga tanaxum mooy xaaxtani ko boo ko tëg tifli mooy xaaxtani ne boo defee neen du àgg suuf faw ne na ci tënku kenn ci ñoom lay dal ndax dañ koy njëkkante bu ko dee la muy njëkk a def kam dal ci moom day jàpp ne am na xéwal gu rëy da ko daal raay ci xar kanamam rek ak yaramam foo dalaka bi dégg nga wajhahu wa jildahu wa idha amarahum ibtadaru amrahu nee na comme ci digal it nee na da ngay daw doo la yàkkamti mukk wa idha tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wudu'ihi nee na bu jàppee itam dañuy xaw a rayante ngir bëgg a kenn ku ne bëgg a barkelu ci njàppit mi xam nga loolu noonu agagun ci te lii mi ngi ci Buxaari Sahih Buxaari ak Sahih yëpp nga xam ne xadis moom kenn weddiwu ko xadis bi mu teg ca ne wa idaa takallama xafadu aswaatahum indahu maanaam bu waxee ñoom ñëpp dañ koy diglu te kenn ku ne itam day wàcc kàddoom fi wetam wa maa yuhidduuna ilayhi nadara ta'ziman lahu nee na duñ ko xool jàkk itam dañuy damm seenum gis fi moom ngir wormaal ko ak ngir màggal ko kon saxaaba yi foofii lañ nekkoon ak moom waaw nga xam ne Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu anhu wa ardaahu wax na ne imaamul Muslim moo ko nettali wax ne fekke naa bis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga di watu bi muy watu nee na saxaaba yi wër ko nga xam ne nee na wenn kawar rotul ci suuf si kawar gu root rek den root ci loxol tenkul benn waay mu téye denc ci kii gis nga Xaalid ibn Walid nga xam ne jàmbaari lislaam jooju sayfullahil maslul ci yawmul yamaama yaakaar wala yawmul yarmuk gis nga maanaam mbaxana mi moom kawar yonente bi da cee amoon def ko ci mbaxanaam nga xam ne nee na moom mosuma dugg xare boo xam ne moom gañewul xare boobu nag xam nga mbaxana ma daa root mu bàyyi lépp di wër mbaxana mi di ko seet bañ na ko jaagi gars yi di ko ma den mbaxana mi kat mbir da cee ne sax kawar gu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam da cee ne soxna Ummu Salama Buxaari nettali na ne amoon na ci kawar goo xam ne ginnaaw yonente bi biir Madina Munawwara ku ci am loola jot rek da ngay jël kaas def ko ci man def ci ndox jox gone ne ko demal ca Ummu Salama bu dee mu jël kawar gi xooyalal la ko ba nga naan mu tane sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon foofu lañ nekkoon ci fonk ko ak wormaal ko gis nañ Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nga xam ne moom keroog ba mu ànd ak moom di gàddaay ca xuntima
nga xam ne moom xuntima xam nga dafa xaaru sawru dafa ay daanaka dafa sori ca kaw te boobu yonent bi sonn na waaye wax nañ da koo boot ba àgg ak moom ci kaw comme ñooy itam dafa dugg ci biir pax bi wër ko mboolem bën yi fi ne yëpp mu sakk ko nga xam ne mbubbam la dagg sakke ko bi yonent bi kii itam mu lalal ko mu tëdd te nga gegganu ci ab luppam fi mu toog mu séen maanaam menn pax moo xam ne sëkkuñu ko mu teg fa tànkam ndekete jaana fa ne jaan ji cof ko moom Seydina Abubakar waaye gis nga bëggut a raf sax ngir di ko yee ndax boobu yonent bi sonn na dina law nee na bi ko jaan ji cofaat ko nag ba métti bi kii nag ronkooñu ko Seydina Abubakar moo tuuru dal ci lexub yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daal di yeewu ne ko lii lu mu doon mu ne ko jaan ji moom waaye yonent bi da koo tifle rek jaan ji wàcc mel ne dara mosu ko jot bañ xëyee xam nga loolu guddi la xam nga bañ xëyee da ko laaj ana sa buub mi mu ne ko buub mi moom laa sakki paxay moom laa sakki paxay mi nga foofu lañ nekkoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ne xaswatu Uhud am na soxna suñu nat li soo xam ne moom it ku doy waar la Ibnu Ishaq net na ko ak Bayhaqi ñeneen mooy soxna si moom tey maanaam ci xare boobu magam ki mu bokkal bàyyi daa faatu jëkk borom këram faatu ci baayam faatu ci biñ demee ci xare ba dëpp mu laaj jëkkëram maanaam mu laaj leen ana borom këram ñu ne ko faatu na ñu ne ko mu laaj li bàyyam ñu ne ko faatu na sa mbokk ma sa rakk ja xaw ma sa mag ja mu ne leen ñu ne ko faatu mu ne yonte bi nag moom nu mu def ñu ne ko moom kay mi ngi ci jàmm mu ne alhamdulilah ginnaaw yonte bi daal dara jotu ko rek kon alhamdulilah xam nga foofu la saxaaba yi nekkoon ci gis nga Zayd ibnu Dasinata bi ko waa Makka génnee doon ko faat nga xam ne moom booba dañ ko génne ngir faat ko ci àll ba ngir rey ko waa Makka dañ ko jàpp booba mu leen may leen moom ma julli ñaar rakka julli ñaar rakka ba noppi na leen day julli gi doylu ma ci waaye damaa xam ne bu ma wéyee di julli da ngeen jàpp ne damaa ragal foofa xam nga Abu Sufyaan da ko laaj ne ko yow xanaa fi ne de moom gannaaw nga xam ne moom ñu ngi koy waaje caw ay ñu ngi koy waaje faat moom mu ne ko xanaa fi ne boo sa yoon de moom fii nga ne da ngay nekk sa kër sa njaboot ak say xale ak say gone Muhammad sa waa ji nekk fii mu ne ko yow de xamoo li xew man de foofee Seydina Muhammad nekk maanaam waxuma la dara di ko jot waaye ak dégg sax bëgguma mu sekk ko foofee may am jàmm maanaam faatu ay yoon waaw moo ma gën a lool mi ngoog kon gis nga Seydina Amr ibnul Aas bi muy waaj a faatu tey wax njàqare lu mu am ak tiit gum tiit ci ëllëgam ak yooyu doom ji Abdullahi da ko wax ne ko waaw yow looy tiit ndax gën a gisoon nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko doom am na loolu ëmp de yonente bi day nekk na maa moom lu yàgg waaye sama bët de mësta suur ci moom maanaam mosuma ko fi ne boo ma laajoon nu mu mel mënuma la ko wax xaw ma ndax mosu koo xool jàkk fi ne tey ñi misaal yonente bi ñu ko was fa fi ne ñu néew lañ mu Seydina Ali la ak kan ak Hind ibnu Hind rabibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boobu ñetti nit ñeent daanaka ñoo ko misaal kenn mosuñu ko mën a xool foofu lañ nekkoon kon kooku mooy Seydina Muhammad sëñ bu mag bi nag moom Seydina Muhammad moom gis nga moom mooy léppam dam ko fonkeek dam ko war maale moom nit duutu ci àggati moom gis nga loolu yi ma waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko maanaam man day bu ma gisutoon dara lu bokk ci yonente bi ci lu may ne maanaam wóor na ma ne biddiw yi moom yonente bi daana ko xool di ko gis rek daana ko tiim rek loolu bu fekk loolu rek laa fekk nga xam ne fekk ma fi alxuraan fekk ma fi sunna fekk ma fi dara lu bokk ci moom lu may ne wóor na ma biddiw yi moom daana ko xool rek moom te daana ko tiim rek loolu fi ne nee na sama pas-pas dana mën a àggale ci li ma bëgg mi nga gan foofu da nekkoon mos ta ndong itam ku woyofal dara yonente bi moom sëñ mag moom waaw sëñ moom gis nañ am na li mu wax Musaylimatul Kazzab ci moom rek lañ ko mës a gis mu wax ko wax yoo xam ne moom sëñ waaye kenn ci mag ñi da ko ne mu wax ju mel nii da jàpp nañ ne yow du ko ma ne leen nag ko xamul war may sama sang ba doo xam war may sama xalima doo xam sa war ma mi ngoog tabban liman ankara kawnal muntaqa muhammadin xayral baraya mutlaqa nga xam ne day móolu moom koo xam ne jàpp ne mooy ngën ji mi def nee na yow tuskare nga ngoog yàlla defal tawfeex kon kooku mooy Seydina Muhammad yàlla defal tawfeex yi bokk ci ñi nga xam ne dañ ko war maal dëgg-dëgg war ma ànd ak moom ci teggin ci buñ tuddee aw turam ak maanaam lépp loo xam ne ay waxama nga war maal ko ak itam
maanaam di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak fonk ko maanaam bis yi nga xam ne dañ koy jàngale ay siiram yëpp ñu fonk ci dolli ko ñu nga ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ahmadou waxtaan yi am na solo yaakaar naa ñi teewlu ñëpp doyaluñ ci waxtaan yi tënku na itam te xame nañ ci dëgg-dëggi daye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko sunu borom tànni ci tànn ko muy tànneef moom ni mu ko waxee waaye itam cëram yëpp bu ko tuddee itam moo wane ne lu suñu borom tànn la lu mu barkeel la wormaal ko lool ci alquranul karim ci def gi mu ko def muy yërmande ci mbindeef yi waaye tagg gi mu ko tagg ci alquranul karim ak julli gi mu julli ci moom nga xam ne bu doon jaamu yàlla ko suñu borom di def da ñaan mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam wormaal ko ba ni nga ko waxee doo gis mukk muy tudd alquran di wax yaa Muhammad nga xam ne day mel ne kon jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndayoom ak maqaamaam ak wormaam sunu borom ci boppam moo na ko jàngal moo na ko xamal itam moo ko jëkk wormaal itam doon gi mu doon tànneefam di ki gën ci mbindeef yi di ab soppeem waaye wan suñu borom wan nañ ci alxuraan fonkeel gi ak yëkkati gi ak worma gi nga xam ne moom la ko suñu borom def ba muy loo xam ne moo ko jàngal mbindeef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam sunu borom jàngal saxaaba yi ànd ak moom nu ñu war a àndeek moom ak nuñ ko war a wormaale ba yegg ci buñ ko waxee loo xam ne wareesu koo wax moom ci boppam mooy tontul boppam alxuraan karim mooy ñëw tontu ne du noonu boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee loo xam ne sax alxuraan daa ñëw wax ne neen nga waroon def day mel ne suñu borom day ñëw ne ko jéggal naa la li nga def ba noppi doo ko wax ne nangam ak nangam xafallaahu anka lima asinta lahum doo ko ñëw ne ko wax nangam ak nangam lëkkale aw turam itam ak turam nga xam ne foo tuddi suñu borom rek teg ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day mel ne jëmmi dayoom moom suñu borom xamle na ko ci alxuraan bu baax waaye itam jàngal na saxaaba yi li nga xam ne lañu war a ànd ak moom ci di wax ak moom ndànk di ko bañ a jiitu bu ñuy dox di bañ a ñëw ci moom te woowu leen bu leen woowee itam buñ ñëwee ci moom bu yitte ju noppee ñu bañ faa toog di làng waxtaan ak yu ni demee nga xam ne daal war ma jiñ ko war a jox moom alxuraan kay tudd na ko saxaaba yi itam fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wormaal ko ak jox ko dëgg-dëgg dayoom ci ni nga ko waxee nga xam ne daawuñu wax ak moom ci kaw bi alxuraan wàccee waaye itam amoon war ma ci moom daal ci anam yëpp fonkoon ko itam fonkeel koo xam ne lañ ci jiitu doon mooy jaay ko seen bakkan joxe seen bakkan ngir jote ko bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee ku dem ci xaswatu Uhud am na ci saxaaba yoo xam ne bi xare bi jeexee fekk nañ ci seen ginnaaw lépp juróom-ñaar fukki jam-jam te dañoo taxawoon ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal seen ñaar loxo rek lu ñu nar sànni yonent bi dal seen kaw nga xam ne jote ko seen bakkan lañ jëkk def loolu itam ci warmaal ko ak xam darajaam ni nga ko waxee ci mboolem jotaay yëpp nga xam ne ni ko Abdullah ibn Mas'ud daan waxee nga xam ne moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu daan ngàbb daal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu yonent bi masaana toog day jël daal yi roof ko ci loxo yi nga xam ne du nangu kenn daal ko yonent bi jigéen ma tëkk ko joxam kon mel na ne war ma ji nga xam ne moom la saxaaba yi amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee xëy na jàmbaar lañ loolu waaye mel na ne yéggaguñu fa te itam li taxoon sëriñ bi da wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine mel na ne ko diglu waxtaan wi da ngay gis ne leer na ci bu baax a baax xëy na alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi dimbali nañ ci ba teg ñu ci yoon wa saxaaba yi jaaroon ak na ñaan war ma li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu buñ ci yëggut it mi ngi niroo ñu ngi koy jéem ndax li nga nettali ci hajjatul wadaa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laaj ci waxtu wi ñu nekk ak bis yi ñu nekk ak jamono yi ñu nekk boobu xamoon nañ lay tontu la waaye bëgg ñoo wax lu juyeeg lam jublu moo tax ñu ne yàllaa ko bi yonent xam loolu itam mel na ne bari na luñ koy nettali ci diggante mag ñi ak sëñ bi léeg-léeg muy laaj loo xam ne xam nañ tontu ba waaye day bañ a wax lu juyeeg lam jubloo wax kon jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan yi am na solo lool wax dëgg yàlla xamee nañ ci bu baax daye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak niñ ko war a gën a warmaale rawatina ci bañ koy sallalu di ak itam di saxal dàkk ci julli ci moom te la jiitu ci warmaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko ak ami teggan ci moom mooy nangu koo topp nangoo jaar ci sunnaam nangoo jaar ci am njàngaleem boo demee ci téereb Hamad bun Hasan bi day wax ne bi mu agsee ci baabu budd bi mu tuddee al mu'jizat tey nett li karaama yi sëñ bi def ci gànnaar dafay wax ne bi mu ci tolloo mboolem naari gànnaar yi nga xam ne fekk gisoon nañ sëñ bi ci jamonoom ak ñi nga xam ne gisuñ ko woon waaye seeni waajur gis na ko bi mu leen laajee
gan karaama ngeen xam ci sëñ bi ci gànnaar gu gën a rëy nee na li ëpp ci ñoom liñ ko wax mooy ni mu topp woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ne koo gis ba mel ne koo gis xarfan bi xarfit loolu mooy li ëpp kon li ëpp ci warmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jiitu mooy nangoo topp sunnaam nangoo topp am njàngaleem ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant bokk yi nga xam ne ñoom lañ doon àndal jotaay bi kon ni ma ko waxoon ci njëlbeen rek jotaay yi benn la ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy waajalee guddi gu mag gi nga xam ne moom la ñuy séenu muy guddi gàmmu di guddi gi nga xam ne ci la sang bi feeñoon sallallahu alayhi wa sallam ku te liggéey ku te digg di ko ànd ak yéen ngir gën a wane tasaare rek njàngaleem Serigne Touba jaarale ko ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu